Bete Bete bande annonce épisode 44 salaamaaleykum diggante Alassane Diongo ak ki nga xam ne moom moo nekk Ndaat Diongo ak ki nga xam ne moom moo nekk Mame Codou ak mère Khorodia mi verdict bi léegi mu ñëw maanaam lu ñu doon xaar boobu ba léegi ñu am lu ñu ci leer. Daaru dafa war a amaat beneen jëkkër goo xam ne bokkut ak papa yi ñoom Papa Seck ndax papa yi ñoom Papa Seck seen papa dafa gaañu woon Daaru mii nag xarit papa yi ñoom Papa Seck moom moo war a ñëw pour présenter wu. sëyu Maram ak Birane nag Maram ak Birane laa leen tuddee de ñii ñaar ñoo xam ne duñ ànd duñ tàqali ko tey buñ jubee bu suwaa ñu indi problème. Fatim Thiam nag ak ki nga xam ne moo nekk Daba Thiam revanche am na de gaay combat bu mag am na. balaa loolu maa ngi lay demande nga abonné ci chaîne bi gannaaw bi nga xam ne nuyu naa leen siyaar leen kenn ku nekk jox la sa wàccuwaay maa ngi lay demande nga abonné ci chaîne bu nekk abonné go aimé vidéo bi may ay kër ci commentaire yi ñi ñëw ak yéen ci yaatal bi. sëyu xale mag ñi ñoo ciy jàpp sëyu appartement yi nag man moom naka jekk man d'accorduma ko benn yoon ndax naka ngay bàyyee sa famille te wut sa appartement nekk fa ak sa jabar ëllëg boo leen amee problème kan mooy ñëw mu régler ko looloo waral ba xasaam yi daal di trouver solution pour jubóo ki nga xam ne moom moo nekk jabaram ji di Juma Caam nee na ko nag dama am sànce pour Île de Saloum mais nag man li ma jàpp rek moom mooy xasaam yi dafa jóg pour neexal Juma Caam pour gën a nekkaat ak moom pour mën a jubóo ak moom beneen yoon mu nekk ñoom ñaar seen diggante bu teyee ñu ànd bu subaa ñuy tàqal bu teyee ñu xuloo bu subaa ñu juboo mu nekk Maram ak Birane daal laa leen tuddee. xasaa nag gannaaw bi nga xam ne waxtaan na ak papaam ba papaam xamal ko carrément que ne li nga nekk lii yëpp rëy moo la ko yóbbee li nga war a def moom mooy sa jabar moom yaayam moom moo ko war a jox bu ko joxee da ko war a jox comme man ni ma lay joxee kon moom bu ñëwee indi na la sama yaay moo la jox dëgg fi yàlla xaalis bi nga xam ne yaayam jox na ko moo na ko yëkkati daf ko ci boppam waaye daf ko yëkkati daf ko seen diggante ñaar kon loolu war a tax ba nga jàpp xale bi jàpp ko ak sa fukki loxo sëyu xale nag mag ñi ñoo ci jàpp waaw sëyu xale yi mag ñi ñoo ci jàpp appartement yi nag lu tax man d'accorduma ci benn yoon façon yi la mooy problème bu amee après kenn ku nekk day nekk sa coin kenn du leen mën a jubal imaginal xësaam yi ak Juma Caam seen sëy bi balaa muy am luñ ci daj tey gi ñu ñëw ba fii ñu nor ko fooye dama leen jege mag ñi waay. gannaaw bi mu raaree ay épisode moom mii di Sasa tey gii génn na nag ñëw ak bilim Sasa dafa gën a ñib si na ci sëy moom mii di Sasa xamal Papa Seck carrément que ni dama ñib si waale maanaam dama ñëw ànd ak ëmb Papa Seck nag kontaan ci loolu diggante Sasa ak Papa Seck nag ku ne xam na ne retour bi nii rek la mënoon demee kii di Oumy Mbaye nag moom ndeysaan Oumy Mbaye nag léegi dafa maturité macha allah taxaw ne carrément mu wax Papa Seck na ko dama bëgg nag nga jubale ñu man ak ki nga xam ne moo nekk Sasa bu ko defee ñaar ñu juboo yow nga mën a nekk ci jàmm Papa Seck nag lii am nga occasion boo xam ne nag fexeel bu ko rate fexeel ba jubale sa ñaari jabar yi bu ko defee ñoom ñaar juboo nekk ci jàmm rek yow sa sëy dina daal di gën a neex mère Daaru mii war a am jëkkër nag gaay gannaaw bi nga xam ne Fodé Mbaye attaqué na wala accéléré na ki nga xam ne moom moo nekk mère Daaru pour mu am jëkkër daal di ko xamal carrément que ni il est temps nag pour nga am ki nga xam ne moom moo nekk borom kër mais ñoom ñaar ñëpp kii war na am jëkkër kii war na am jabar en tout cas mère Daaru moom père Fodé daal dina ko xooj sos ko ci miir bi nag nee na ko carrément naa la utal jëkkër nag il est temps nga am jëkkër dam sëy nag wala boog koo xam ne day ñëw mu uuf njaboot est-ce que Papa Seck dina d'accord ci loolu bi nga xamee ne yëg na ne moom yaayam mi moom ñu ngi ko peral pour amal mais pa bi tamit man wóolu mu ko dara ama confiance benn yoon ci moom naka lay waxtaanee ak mère Daaru na ko léegi dama bëgg nga may ma tuuti ma waxtaan ak sama doom waxtaan ak samay njaboot waxtaan ak Papa Seck pa bi mel ni ku tàggoo ak sagoom kon pa bi niin est-ce que wóolu ngeen ko wax leen ma seen avis ci commentaire yi man amu confiance ci pa bi benn yow daal la may nirool pa yi njagamaar yooyu nga xam ne ñoom dañuy xaar rek ñëw leen kaay leen toog ñi ñëw toog ki am problème bu dul jeex nag moom moo nekk Nogay mi gannaaw bi mu waxtaanee ak Juma Caam daal di ko xamal carrément mbugal yu métti yi nga xam ne Fatim Caam mu ngi koy mbugal ci kër mu daal di ko yeggee ndax nit nag moom foog nga am koy waxtaanal am na jafe-jafe yi ngay dund moom boo amul koy waxtaanal dina métti ci yow lool moom mii di Nogay nag gannaaw bi nga xam ne waxtaan na ak Seexu Ndooram bii di Juma Caam daal di ko xamal situation yi muy dund ci biir néegu sëyam te jëkkëram tegut ko ki nga xam ne moom moo nekk gorom moo ko teg
Fatim Thiam nag wax naa la ma la Nogay nekkul sa wujj sa goro looloo waral ki nga xam ne moom moo nekk Juma Thiam daal di waxtaan ak seen yaay di Daba Thiam xamal ko carrément que ni da nga war a dem nag nga seeti ki nga xam ne moom moo nekk Nogay wax naa leen sëy xale ay mag ñoo ci war a taxaw pour sëy ba mën a avancer. Daba Thiam nag gannaaw bi nga xam ne Juma Thiam waxtaan na ak moom ndax moom xam na xale yi bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi waxtaan ak moom rek moom xam na position booy waxee ak moom gannaaw bi nga xam ne Nogay mii nii Fatim Thiam mayut ko jàmm guddi mayut ko jàmm bëccëg suba ngoon heure bu nekk mu ngi koy jéem a torturer heure bu nekk mu ngi ut lu ko naqari mu koy teg ci kawam comme si day wujjee ak ki nga xam ne moom moo nekk Nogay kii di Daba Thiam nag dem na seeti ki nga xam ne moom moo nekk Nogay daal di waxtaan ak moom bi mu demee nag Daba Thiam waxtaan ak moom waaye ñu gis Dieynaba Tall réaction bi nga xam ne amoon na ko gannaaw bi nga xam ne yaayam waxoon na ko ne ko Nogay dafa nekk fii di tappale di feebar ko jóg mi Dieynaba Tall nag jox na leçon Fatim Thiam mais Fatim Thiam nangul ndax Fatim Thiam ni muy mugalee Nogay mii nii bis bu ko Dieynaba Tall dundee woon ci biir bu boobaa tamadu ëppi boom ki nga xam ne moom moo nekk goro Dieynaba Tall ndax Dieynaba Tall problème bu ndaw rek la am mu daal di ñib si ñëw toog ci kër gi Fatim Thiam nag moom dafa topp kii di ko mbugal matin midi soir man nag Fatim Thiam moom ay mbiram dama cee xamutu dara nag Fatim Thiam naka la mën a taxee ma xuja ne ko nag boo ma fasee man boo ma fasee damay bindu recours maanaam puusuma paasuma randaluma dawma tey dawma kii man dama ñàkk yow non Fatim Thiam nag vraiment Fatim Thiam nag man moom xamatuma say mbir dara Daba Thiam nag gannaaw bi nga demee waxtaan ak Nogay daal di wax lépp loo xam ne naqat na ko Nogay mii nag bëggatut dégg sax turu terre maanaam ay Angleterre Pompiteer Almeda terre yooyu daal Nogay bëggatu ko dégg nee na daal moom mbiru Angleterre daal bëggatu ko dégg ndax gannaaw bi nga xam ne wax na jëkkëram ne ko dama bëgg a ñëw Angleterre toog sa wet bu mu ko waxee ba léegi nag kii di Fatim Thiam mayut ko jàmm benn yoon moom mii di Daba Thiam nag daal di dem attaqué ki nga xam ne moom moo nekk Fatim Thiam xolu yaay day sot de waaw xol day sot Daba Thiam ak Fatim Thiam ñoom ñaar nag amaat nañ beneen attaque maanaam ñoom ñaar dajewaat nañ beneen yoon xuloo boo xam ne xuloo bu norom métti lay doon Daba Thiam nag li mu wax Fatim Thiam loolu leer na ci boppam mais Fatim Thiam moom moo nekk koo xam ne guddi yum toll nii moom problème rek lay ut man daal Fatim Thiam daal mbiram jaaxal na ma Fatim Thiam ngeen foog ne nekkut di ko jël man loolu laa mën a wax de Fatim Thiam mi Fatim Thiam daal ay mbiram daal man moom jaaxal na ma lool boo leen ci amee xalaat rek ngeen wax ma ko Fatim Thiam maanaam xatraay bi mu nekkee nii lan moo ko waral bu nekkee xam ngeen ko ngeen wax ma ko ci commentaire yi Daba Thiam nag ñëw bi mu ñëw fii mbaa di yokkal Nogay problème ndax gannaaw bi nga xam ne ñëw na bay ñibbi dama ragal bu ñibbee Nogay daal di topp ci gannaawam de ndax Fatim Thiam mii doy na waar Amina nag yaa ngi wax loo xam ne maxu xalaatut ko sax pour def ko ndax maxu mii bàyyi la moo ko gën a yomb mu bàyyi nga xam ne moom moo nekk Dieynaba Tall maxu fa mu teg bëtam dafa kawe de guddi yum toll nii gisut lu waaye di wax ba mu bàyyi nga xam ne moom moo nekk Dieynaba Tall ak lu waaye mën a wax nag ak loo ko jege-jege ak lu mu nekk sa xarit donte la yéen a bokk ndey ak bàyyi sa xarit la de waaye maxu mii foofu ci digganteem ak Dieynaba Tall de guddi yum toll nii li muy xaar daal moom mooy Dieynaba Tall iddam mat rek mu daal di ko récupérer ndànk indi ko ci wetam Amina nag li ngay wax moom maxu perewut sax pour dégg ko bëggul ko dégg te bëggul sax ko wax en tout cas wax naa la de maxu moom bàyyi la moo gën a yomb moom mu bàyyi ki nga xam ne moom moo nekk Dieynaba Tall ndax guddim toll nii xolam dafa sëri ci Dieynaba Tall cay mbëggeel retouru Ramata ci kër alkaali Ramata lan moo ko tax a jóg dafa ñëw pour waxtaan ak yaay ji pour leeral li nga xam ne moom la ñëpp bëgg mu leer diggante mère Khoroja mi ak maam Koddu kan moo nekk yaayam kon yéen ñu ko doon xaar verdict bi yaakaar naa ne tey épisode bi di ngeen xam dëggantaan ka ni moom mii di mère Khoroja moom moo jur ki nga xam ne moo nekk maam Koddu wala jurut ko tey gi loolu dina leer ci seen bopp maa leen ko wax nag waaw maa leen ko wax de ba looloo waral maam Koddu moom it dem na ci papaam di Alsaan Jong toog waxtaan ak moom ñoom ñaar nag seen diggante dafa mel ni mu ngi waaj a commencé neexaat ñu ngi war a ñëwaat waaw maam Koddu moom lu ko waaye waxal xam ne papaam moom da koo bëgg na papaam lool comme ni ko Alsaan Jong bëggee waaye nag dafa war a xam dëgg bi nag il est le temps pour mu xam dëgg bi moom Alsaan Jong nag dina ko wax dëgg bi tey gi ci épisode bi waaye nag problème bi mooy ndax maam Koddu buy xamee ki nga xam ne moom moo nekk yaayam ban soog la war a am
est-ce que bu boobaa du taxaw carrément que ni bu ma yëgoon sax du ma laajte ki nga xam ne moom moo nekk sama yaay. Nit mu ngi gëstu loo xam ne bis bu xamoon ne li muy gëstu nii lii la moom du ko sax gëstu du ko sax bëgg a xam, waaye nit mu ngi dugg ci loo xam ne bis bu xamoon ne li muy dugg nii lii la ciy jëlee du ci sax xalaata dugg. kon Mame Codou mii nag moom il est le temps nag li nga xam ne yàgg nañ ko nëbbu moom mu leer benn yoon ci bopp nit ñi leeralal ci boppam ñu xam carrément kan moo nekk yaayam. jaajëfal naa leen ci ànd bi ak topp bi di la demande rek bu nekkee abonné goo nga abonné aimé suñu vidéo may ñu ay kër ci commentaire yi. maa ngi lay demande nga abonné beneen yoon bu nekkee abonné goo aimé vidéo may ñu ay kër ci commentaire yi ba beneen yoon.